asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal fan yii yàlla dafa dogal am ñu may yónnee wax bi nga xam ne souvent waa ahlu sunna ñoo koy faral di wax ngir bëgg cee saxal seen position yooyu nga xam ne ci lañ nekk comme xam nañ ne amuñ lenn lu ñuy layalee lañu ne léegi dañuy jël rek ay dogitu aaya comme niñ ko yàgg a defee comme di xam ne loolu lañ daan xuppee seeni nit tamit ñu xuppee leen ko ba ñu xuppoo ca ñu téye ko ñoom it di ko wax te duñ bàyyi xel sax wax ja dëgg-dëgg li nga xam ne noonu la demee xam nga nit su ñëwee rek ne am na sax ci jamono yële benn waaye bu doon wax di ñu sosal di ñu waxal luñ waxul di wax naan gars yi li leen dal mooy fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim te même su waxee an amrihi maanaam kooku moom yonent boobu ana ndigalam ba ñuy wuuteeg ndigalam waaye comme li may wax dañuy dogotee alquran di ëlbati waxu yàlla di ko jëmale fu mu jëmul sax ci loolu nag di ko def ba noppi bëgg a gëm ne ñoom seen bopp dañoo gëm yàlla mu nekk lu jéggi dayo man damay wax ne degré d'inconscience bu nekk ci ñii nii nekk ci ahlu sunna di wax des fois nga gis ci ñoo xam ne sax dañ leen di jàppee ay boromi xam-xam ñiy wax di wax yu kenn xamul da ngay xam ne ñii dañoo am ay jafe-jafe aaya yi maa ngi ci defoon ab tontu le 12 janvier 2021 yaakaar naa yónnee naa ko ak même capture photo bi ngir ñu gis kañ laa ca waxoon kama ca doon waxal nag ab jàngkat la woon ca booba moo taxoon sax ñëwuma woon ci di wax ci aaya bi ci boppam ni ko yàlla jàngalee waaye dinaa def aaya boobu wax boobu ñoom dogetu aaya boobu ñu indi fan la wax ja tàmbalee ba yegg si foofa nga xam ne képp ku ko dégg di nga xam li ci aju su ëllëgee it ku mu mën a doon ku déglu wax ji soo saxee ci di wax la nga doon wax da ngay xam ne yow kat li la jot du lu sedd ndax waxu yàlla ngay wëlbati te xam ko waaye su boobaa it képp koo xam ne ku dëggu la moom su boobaa dina xam fan lay taxawal boppam su ngeen demee ci suratu nuur muy surat 24 ngeen dem ci aaya 62 yàlla moo am lu muy jàngale te wax ji su tegoo rek ci ni ko yàlla waxee nit ñëpp dinañ xam yàlla njàngaleem ni mu leeree ak wax ji ci boppam fan la jëm yàlla dafa wax ne innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ida kaanuu maahu ala amrin jaamicin lam yazhabuu xatta yastaazinuuhu mu ne inna alladina yastaazinuunaka ulaika alladina yuminuuna billahi wa rasulihi fa ida staazanuuka loolu sax xam nga ku ko dégg sax di nga xam fa ida staazanuuka li baadi sha'nihim faazan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullaha inna allaha ghafurun rahim mu doog a ñëw ne laa tajaalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan xad yaalamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaada xad yaalamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaada loolu rek soo ko xamee di nga xam lan moo ko booleeg aaya bi jiitu mu doog a ñëw ne léegi fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim mu nekk lu leer yàlla mu ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo gëm mooy ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ak ndawam te suñu nekkee ànd ak ndaw li mu ne li xam ne da ngay gis lu leer ñëw ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ndawam nga xam ne ñoom ñooy dëgg-dëgg loolu nga xam ne mooy dëgg-dëgg li gëm mooy dëgg-dëgg ñi gëm mu ne ñooñu suñu nekkee ànd ak ndaw li léegi ana ndaw li ndaw loolu fan la nekk mu ne suñu nekkee ànd ak ndaw li ala amrin jaamiin ci mbir moo xam ne intérêt général la yéen a ngi gis yàlla sax day différencier intérêt personnel ak intérêt général bii nag yàlla li muy wax fii mooy ñi nga xam ne dañoo gëm suñu àndeek ndaw li nekk ci loo xam ne intérêt général la mu nekk lu leer de xam nga loolu nit ñi mën nañ cee jàngee ay mbiru sëriñ seeg taalibe yi nga xam ne am seen tool di leen woo ci seen mbiru bopp
yonent bi loolu amul woon droit bi loo xam ne yàlla da ciy wax ñu am nuñ ca war a doxalee intérêt général la intérêt général lay doon yàlla ci loolu lay jàngale aay bi sax lu am solo la wala aay yi lu am solo la dana bëri lu muy leeral mu ne wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yazhabu xatta yastazinuhu mu ne ñooñu nga xam ne dañoo gëm dëggi-dëggi gëm te mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ndawam suñu nekkee ànd ak ndaw li ci mbir moo xam ne intérêt général la bu ñu dem lu dul na dañoo sàkku ndigal da ngeen a nekk ci mbir moo xam ne intérêt général la mu ne bu ñooñu bu ñu dem lu dul na dañoo sàkku ndigal mu ne lam yazhabu hatta yastazinuhu mu teg ci ne inna alladina yastazinuunaka damir jooju di keef googu ci kan lay dellu du ci yonent bi gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow ndigal dañuy sàkku ci yow ndigal yow xam nga kuy dund la léegi ana yonent bi te léegi ana yonent boobu yonent bi newutu fiti lam yazhabu la wax hatta yastazinuhu mu ne inna alladina yastazinuunaka gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow ndigal léegi ana yonent bi damir jooju lan lay wane ki ngay waxal yaa ngi jàkkaarloog moom yonent bi fu mu ne ak lu mu wax ne wa iza kaanu maahu su ngeen nekkee ànd ak moom ci mbir moo xam ne intérêt général la anamu moom innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi ana rasul bi yëpp ay question la de te wax ji su matee lépp dina leer ana rasul bi lu ko war jottali kàddug yàlla lii nii yàlla di wax nii yàllaa ko wax da ngir moom mu wax ko mu jottali ko ñi nga xam ne dañoo gëm su wax ji yeggee lépp dina leer mu ne inna alladina yastazinuunaka gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow ndigal ulaika alladina yuminuuna billahi wa rasulihi ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ndawam mooy su ngeen nekkee ci mbir moo xam ne intérêt général la ñi nga xam ne dañoo gëm dëggi-dëggi gëm bu ñu dem lu dul na dañoo sàkku ndigal gaa yi nga xam ne nag sàkku nañu ci yow ndigal ñooñu ñooy ñi gëm yàlla ak ndawam kon yàlla moo wax ne ñooñu bu ñu dem lu dul bu ñu sàkku ñooñu bu ñu dem lu dul dañoo sàkku ndigal mu ne ñi nga xam ne nag ñoom dañoo sàkku ndigal ñooñu ñi gëm yàlla ak ndawam ba tey wax ji day yeggali fa iza stazanuuka li baadi sha'nihim faazan liman shi'ta minhum suñu sàkkoo ci yow ndigal nag ngir lenn ci seeni mbir mu ne ko joxal ndigal ku la soob ci ñoom joxal ndigal ku la soob ci ñoom wax boobu nag ngeen di bàyyi xel pour mën a ràññee fal yaxzari alladina yuxaalifuuna ba ca suuf joxal ndigal ku la soob ci ñoom te jéggalul leen yàlla ndax yàlla kat kuy jéggale la kuy jagle yërmande la wastaghfir lahumullaha inna allaha ghafurur rahim yéen gis loolu mooy partie bu njëkk bi mu ñëw léegi ci deuxième partie bi ci wax ji ba tey xanaa wax ji mooy continuer dane dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo gëm ci aaya bu njëkk bi muy aaya 62 bi surat 24 verset 62 mu ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak ndawam te mu ne ñooñu suñu nekkee ànd ak ndaw li ci mbir moo xam ne intérêt général la ñoom duñu dem lu dul ne dañoo sàkku ndigal mu ne léegi yonent bi gaa yi nga xam ne sàkku nañu ci yow ndigal ñooñu ñooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ak ndawam mu ne suñu sàkkoo ci yow ndigal nag ngir lenn ci seeni mbir na nga jox ko ndigal ku la soob ci ñoom te nga jéggalul leen yàlla ndax yàlla kat kuy jéggee la kuy jagle yërmande la aaya boobu loolu lay wax mu leer nañ xam naa lii waroon nañ maa gis ci ban téere lañ gis ñu firee noonu aaya ba mu leeree noonu
ci gaa yi wax seen diversion yooyu ngir bëgg a mucc ci yenn wax yi mu ñëw ne léegi laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum muy aya 63 laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan qad yaalamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaza mu teg ci ne falyaxzar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim pour ngeen mën a xam rek wax ji ni mu demee ak waxu yàlla ni mu mën a leeree ak it soo ko dogatee lu la soob mën nga ko caa saxal par rapport ak la yàlla di waxal boppam nga xam ne ay 62 beeg 63 bi ñoo ànd yàlla mu ne ci 63 bi ginnaaw bi mu waxee ne su ngeen nekkee ànd ak yonent bi ci mbir moo xam ne intérêt général la bu leen dem lu dul na da ngeen a laaj ndigal mu ne yonent bi gaa yi nga xam ne laaj nañ la ndigal ñooñu ñooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ak ndawam te mu ne suñu la laajee ndigal nag na nga jox suñu la laajee ndigal nag ci lenn ci seeni mbir na nga jox ndigal kon ku la soob ca ñoom te jéggalul leen yàlla ndax yàlla moom jéggalekat la te kuy jagle yërmande la te jéggalul leen yàlla nga xam ne waruñoo dem suñ ko defee nag yow mën ngaa jox ndigal ku la soob ca ñoom te jéggalul ko mën ngaa jox ndigal ku la soob ca ñoom te jéggalul ko yàlla kon yéen a ngi gis ñaanal njéggal li du ku dee de kuy dund la yéen a ngi gis léegi mu wax ne laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baada mu ne bu leen def wooteeb yonent bi waxul wooteeb Muhammad duaa ar rasuli wooteeb ndaw li la wax mu nekk lu leer ndaw li moom liy rôlam lan mooy mission wam jottali kàddug yàlla wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin in alayka illa al balaag fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin ndaw li ko war mooy jottali message bi yàlla ndaw loolu nag yàlla di wax ne ginnaaw bi mu ko joxee pouvoir bi mu ko jox ci maanaam aaya 62 bi ci ne ñooñu bu ñu dem lu dul ne dañoo sàkku ci moom ndigal suñu sàkkoo ci moom ndigal it moom na jox ndigal ku ko soob ci ñoom te jéggalul leen yàlla kon yéen a ngi gis yàlla nag mu ne ngir ñi nga xam ne ñoom lay waxal ngir ñu bañ a loolu nga xam ne dañu ciy nekk di ci ànd ak yonent bi di leen ci woo ñu bañ koo jàppee comme ñoom seen diggante su fekkoon ne ab woote la boo xam ne ñoom ñoo koy defante seen diggante mu ne laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan mu ne bu leen def wooteeb yonent bi léegi yonent bi anamu bay woote fi mu toll nii ka duaai baadikum baadan ñooñu mu doon waxal mooy ña nekkoon ak ñoom moo tax mu ne baadikum baadan yonent bi lépp loo xam ne daan na ca woote ca ba muy dund ci ndigalul yàlla la ca doon woote la mu doon woote noonu ci biir téereb yàlla nga koy fekk waaye lii moom yàlla dafa wax ne su leen woowee ci loo xam ne intérêt général mooy loo xam ne ñoom ñoo ko séq par exemple lu mel ni xare nga xam ne dañuy woote xare ndax song nañ leen ñu war a fayu te xeex ba ñuy xeex ngir lu ñoŋal diine la loolu intérêt général la te loolu da ngay dem ci yeneen barab ci alquran gis ñoo xam ne dañ daan daw xare yooyu wala ñu daan lay ngir bañ a teew yàlla njàngaleem foofu la jëm loolu nag moo tax yàlla di wax ne ginnaaw gi mu teg ci ne bi mu waxee ne laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa i baadikum baada bu leen def wooteeg ndaw li buñ fàtte baat boobu seen diggante ni wooteeg ñenn ci yéen ci ñenn ñu wooteeg ñenn ci yéen ci ñenn ndax yonent bi moom suy woote ci ndigalul yàlla lay wootee nekkul ne day woote moom ndax moom day bëgg a woote kon moom wooteem bu leen ko jàppee ne yéen seenu bu woote ci misaal su waxee ne su wootee xare du moom moo bëgg a woote xare
yàlla wax na leen ci alxuraan na ngeen xeex ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañu leen xeex waaye bu leen jéggi dayoo ndax yàlla bëggul ñu jéggi dayoo ni wa xaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin kon su amee ñoo xam ne dañu leen a xeex ñoom am nañ ndigalul xeex ak ñooñu ndax ñoom benn dañuy riposter wala ñuy défendre seen bopp loolu nag intérêt général la te loolu ku dem ci alquran di nga ko gisal sa bopp kon wooteeg ndaw li du yem ak wooteeg keneen ci ñoom ndax kii ci ndigalul yàlla lay wootee léegi nag suñ nekkee ci loo xam ne nag intérêt général la yàlla mu ne dëgg-dëgg ñi gëm ñoom duñu dem lu dul ne dañuy sàkku ndigal yàlla wax yonent bi ne ko gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow ndigal comme loolu mu wax ci ay 62 bi gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow nga xam ne moom boobu mu ngi présent mu ngi dund gaa yi nga xam ne dañuy sàkku ci yow ndigal ñooñu ñooy ñi gëm yàlla ak ndawam te suñu sàkkoo ci yow ndigalit ngir lenn ci seeni mbir na nga jox ndigal ku la soob ci ñoom te jéggalul leen yàlla ndax yàlla moom kuy jéggale la kuy jagle yërmande la léegi segam am na ñoo xam ne dañuy ñëw laaj ndigal te duñ leen jox am ci ñoo xam ne dañuy yolleeku di làqatu moom la yàlla di wax ci aaya 63 bi ne xadd yaalamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaazan nga xam ne da nga naan xadd yaalamu llahu alladina minkum yatasallaluuna liwaaza yàlla xam na ñi nga xam ne ci yéen dañuy yolleeku di làqatu nga xam ne suñu nekkee ci mbir moo xam ne intérêt général la am na ñoo xam ne dañuy yolleeku di làqatu yàlla moom mu ne xam na ñooñu léegi nag mu indi nag ab avertissement mu ne fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi mu ne comme yàlla xam na ñi nga xam ne dañuy yolleeku di làqatu mu ne kon na moytandiku ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalam wuuteeg ndigal li day leer bu baax léegi ban ndigal la ñuy wuute yow yàlla nee na yàlla nee na la suñu nekkee ci mbir moo xam ne intérêt général la suñu nekkee ànd ak moom ci mbir moo xam ne intérêt général la bu ñu dem lu dul ne dañoo sàkku ndigal yàlla ne ko suñu sàkkoo ci yow ndigalit ngir lenn ci seeni mbir faazan liman shi'ta minhum kon nit mën na ñëw sàkku ndigal ci lenn ci ay mbiram yonent bi na ko yow déedéet yow bul dem keneen mën na ñëw sàkku ndigal ñu ne ko yow demal nit nag su ñëwee sàkku ndigal ñu ne ko bul dem moom muy yolleeku di làqatu moom na moytandiku wuuteeg ndigalu yonent bi ndax yonent bi loolu muy def ci ndigalu yàlla la ko teg faazan liman shi'ta minhum kon su ko soobee ci yow mu jox la ndigal su ko soobul ci yow doo jox ndigal mooy nag léegi nag nañu moytandiku ñi nga xam ne dañuy ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalam an tusibahum fitnatun fitna dal leen aw yusibahum azabun alim wala mbugal mu métti dal leen soo leen demee ca aaya ba ca topp mi aaya 64 ba it day leeralaat wax ji kon mu nekk loo xam ne lu leer la lu mat a bàyyi xel la kon yàlla njàngaleem du lu lënt lu leer naññ la ku ko bàyyi xel yaa koy gisal sa bopp macha allah jërëjëf